xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Guy Marius Sagna depuis génn bi mu defoon doon dénoncé ay politique yoo xam nag daal jàpp na ni loolu yi ay politique yu doy waar la rawatina ci wàllum budget bi ci assemblée nationale mu jàppoon ni loolu yi sax bokkul daal ak sakkanal gi ñu waxoon ni dañ koy def dépense yi loolu nag daal moom député bi Guy Marius Sagna ginnaaw ba débat bi daan nay mujjee continuer ku nekk di ci wax waaye ci RFM daal ba tey ñi nga xam ne ni moom mi daan nañu wax ni daan nañuy def kon li ñuy wax ab série de réformes ngir supprimer li nga xam moo di sukkaru koor bi ak appui Protet li nga xam moo di les 150 000 yi nga xam ne ko doon joxe ngir lu jëm ci wàllum téléphone ci crédit ak 100 000 francs yi ñu doon joxe daal mu nekk prime de plénière maanaam daal bu ñu defee plénière ba pare 100 000 francs yi doon jox député yi kon ak appui yi ñu doon joxe ngir Korité ak Tabaski mu toll ci entre 300 000 ba 500 000 francs CFA. loolu yëpp nag daal nañ koy dindi mu nekk nag daal ab défi boo xam ne kon dafa jàkkaarloog intérêt député yi waaye nag ba tey lu ñu war a xoolaat la loolu nag daal tey Guy Marius Sagna ginnaaw ba mu ci waxee ba tey loolu yi moo sollicité débat bi bañ ci indi ay leeral Maître Abdoulaye Tall di ab député di président de la commission des lois ci assemblée nationale nekk porte-parole du parti Pastef moom mi daan nay weddi li Guy Marius Sagna daal di wax moom mi nag daal daan nay wax ni dañuy wax ab absence de rupture boo xam ne dafa am ci session parlementaire yi biñ ko invité ci émission Obsection ci Sud FM le 22 juin moom avocat bi nag daal daan nay xam ne ni assemblée nationale neen nag daal nekkuñu di ko gérer de manière opaque moom Abdoulaye Tall mii nag daal daan nay rejeté maanaam weddi na tuuma yi nga xam ne Guy Marius Sagna daan na koy teg ci assemblée nationale waaye nag daal di jàpp ni dafa nekk koo xam ne nag dafa xamul li xew maanaam dafa déconnecté avec les faits waaye nag daal di sàkku ci moom sax mu daal di indi ay preuves ci li nga xam ni moom lay wax waaye moom Abdoulaye Tall mi ba tey daal mi ngi wax ci boobu la mbir di wax daal ñàkk concertation maanaam ñàkk waxtaan ci jënd gi nga xam ne ñu ngi koy jënd oto yi neen nag daal ci jeu boobee loolu nekk na loo xam ni waxtaanoon nañ ci rawatina ci groupe majorité bu Pastef ndax Guy Marius Sagna dafa waxoon ni oto yi daal waxtaan ci ak yoon lu jëm ci wàllum indemnité yi toll ci 900 000 francs CFA par mois ñu koy jox député yi nee na loolu yi ñu indiwoon ko ci 40e législature bi Abdoulaye Tall biñ ko ci interroger nag daal moom mi mu ni lan moo tax Guy Marius Sagna daal révisé wu ko maanaam bañu ko bu gisee ni pratique boobee lu jaarul yoon la waaye nag mu ngi leeral lu jëm ci wàllum avance yi nga xam ne joxoon nañ leen ko ci tabaski bi moom mi daal daan nay xam ne nag ay avance la yoo xam ne ci seen salaire lañ koy génnee te dafa yem ci 300 000 francs CFA ñu accordé ko ay quelques députés ginnaaw boo xamee nag daal dañ ko sàkk woon waaye nag nee na loolu yi nekkul ab distribution générale moom Abdoulaye Tall ba tey daal mi ngi leeral mi ngi mettre en garde ki nga xam ne kon moo di discours populiste yi nga xam ne jamono ji kon dañ koy def te mu mën a yàq image assemblée nationale bii jamono ji ak sacrifice yu am solo yi nga xam ne kon député yi daan nañ koy def mais Abdoulaye Tall kon daal daan nay àddu ci beebu mbir daal ci wax kon li nga xam ni noonu la ko gisee autorité sénégalais yi ñoom ñu ne daal jamono ji daan nañu taxawal benn dispositif ngir daal di delloo si sénégalais yi nga xam ne kon jamono ji ña nga nekk ca réewum Iran ginnaaw escalade ba nga xam ne moo fa nekk di am conflit Iran Israël Sénégal daan nay def daal ñaareelu réew africain boo xam nag daan nay taxawal ab mécanisme bu am solo ngir rapatrier ay doomu réewam nee na daal identifié nañ compatriotes Sénégal ya nekk foofu yëpp daal di bëgg a ñibbi ci réewum Sénégal nee na ci garaawu mbir boobee nga xam ne garaaw na ko waaye en tout cas ñoom Sénégal kon daan nañ commencé nag jël ay nit di leen yóbbu ci réewum Turquie RFM mi xam leen nag daal ñoom mi chef de la diplomatie sénégalais daan nañ wax ni 50 sénégalais jamono ji daan nañu quitté Iran jaarale ko ci yoonu suuf yi daal di dem fi nga xam ne kon moo di turc maanaam daal nee na kon jamono ji daan nañu jël 50 sénégalais daal leen di jaarale ci yoonu suuf bi daal leen yóbbu ci turc loolu yi nag li waral ñu jaar ci yoonu suuf bi mooy ginnaaw bi nga xamee ne nag dañoo tëj seen frontière ci kaw mooy seen espace aérien bi. loolu kon moo tax ñu daal leen di jaarale ci yoonu suuf bi daal leen yóbbu fële nga xam ne kon moo di Turquie Ousmane Sonko ginnaaw ba mu commencé am mission officielle am samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru juin ca Angusu nekk ca Xinjiang ci Chine loolu nag daal di visité ay entreprises chinois yu bëree bëri daal koy co-présidé woon avec forum économique sino-sénégalais moom Ousmane Sonko mi nag daal ñu koy xaar tey jii altine le 23 juin ca Tianjin mu nekk ñaareelu étape ci déplacement yi nga xam ne doon na ko def programme bi nag ni muy demee ci Tianjin mooy visite des ports de Tianjin maanaam port ba fa nekkoon daal war na ko visiter bu nekk nag mu bokk ci principaux ports de Chine ville yi am 14 millions d'habitants
waaye daal ba tey dina fa découvrir tam li nga xam mooy centre de haute technologie industrielle mu nekk am modèle de développement chinois waaye tamit dina visiter ab centre de formation technique et professionnelle waaye nag daal loolu yi ba tey ngir ñu renforcer li nga xam moo di échange yi ñuy am ci wàllum éducation ak développement ak li ñuy wax wàllum compétence. dina am ab audience aussi ci ay hauts responsables chinois maanaam ay kilifa chinois yu mag a mag ci dina fa am ab audience ak ñoom. AIBD Akhenaton daan nañ koy bàyyi ginnaaw bi ñu ko jàppee moom mii dafa daal jot notification am ci boobu lépp convocation. Ousseynou Seck alias Akhenaton moom mi mujjul quitté territoire national bu Sénégal ginnaaw séjour bi mu amoon ci Dakar daan nañ koy intercepté ci aéroport international Blaise Diagne de Diass. policiers yi yu commissaire spécial de l'AIBD ñoom ñii daal ñoom ñoo notifié jamono bi nga xam ne doon nañu amal ab contrôle ci jamono boo xam ne nag daan nañ amal ab convocation ci ab affaire boo xam dafa ko concerné moom Akhenaton. source yi nga xam nag jot nañ ko ginnaaw bi nga xam ne seen daan na leen contacter Ousseynou Seck dafa déclaré daan daal dina présenté wu ci kanamu enquêteurs yi boo ginnaaw boo xam ne nag daal daan nañ génnaat libre ci li nga xam ne moo di locaux yu aéroport boobee ginnaaw ba daal di continuer kon daal di jël li nga xam ne moo di yoonam moom franco sénégalais bii nag daal di Akhenaton ñu ngi ko arrêté woon ci AIBD ginnaaw bi nga xamee dañ ko tere woon mu daal di génn réew mi moom mi nekk koo xam ne xam nañ ko loolu ci ay vidéo yu muy def moom Ousseynou Seck rawatina ñu gën koo xam ci turu Akhenaton daan nañ ko interpellé vendredi bi weesu ci guddi ci aéroport international Blaise Diagne AIBD moom mi nag daal dafa bëggoon a embarqué ngir dellu ca France ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy arrêté police moo def lu ni mel bi 22h jotee muy ñaar fukki waxtu ak ñaar information yi mooy li ñu jëlee ci Dakaractu mu nekk ab interdiction de sortie du territoire dañ ko tere woon ko mu daal di génn réew mi. agent yi police nag daal dañoo notifié vidéo yaas boobee nag daal ni dafa am ab interdiction ngir mu génn réewum Sénégal mu nekk nag am mesure boo xam daan nañ koy jëloon ginnaaw ab plainte bu ñu déposé woon contre moom loolu yi rawatina ay association yuy yëngu ci wàllum diine ci réewum Sénégal ci ay kàddu yoo xam nag daf ko yëkkati woon jëmale ko ci ñi nga xam ni ñoo di ay jullit wala sax daal ñoo xam ni ay këru diine lañ waaye ci suuf si boobee ba tey daal nee nañ ay plainte yoo xam daan na jóge ci ay collectif lu ci mel ni taxawu ndonoy mag ñi ak ay association yoo xam ne daal li ñuy wax Akhenaton mooy dafa yëkkati ay kàddu ci réseaux sociaux yi nag daal di koy dal ci kaw li nga xam ni moo di seen ay kilifa diine mu nekk nag ay publication yoo xam dafa ko doon def muy provoqué ay réaction yu doy waar lool rawatina ci confrères yu bëree bëri ci Medina Baye ci Tivaouane ci Touba ak fu bëree bëri moom mi nag daal ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy xamal ni soxla nañ ko ci cybercriminalité ci ginnaaw bu kon ci leen xam ne daan nañ koy bàyyi moom Ousseynou Seck mi nag daal lundi nee nañ enquêteurs yi dinañ ko daal déglu ci division de la cybercriminalité de la police nationale moom mi nag daal objectif bi mooy ñu leeral mbir mi nga xam ni mooy kaddu yi mu doon yëkkati ci réseaux sociaux yi te nag am na yeneen plainte yoo xam ne daal ab source bu proche mi nga xam ne daal bu muytuwul dina dal ci ndoddam koo xam nag jigéen dossier bi loolu nee na daal ay plainte bu muytuwul dina dal ci kawam ci fan yi ñu dëgmal ndax daal nee na ñi am na ñeneen ñoo xam ni bëgg nañoo constitué wu li ñuy wax partie civile ngir daal di porter plainte ki ñuy wax Akhenaton alias Ousseynou Seck